ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. waaye di julli ci nabil Mustafa alayhi salaatu wassalaam di bàkk saxaaba ya di nangu ak a reconnaître seen coono yéen daj ci diine ba noppal ñu tey di leen wax ni ñoom buñ dajutoon lanu daj fu nu jaar ñun daj ko ñoom ñoo jël coono ba bañoog barke bi lislaam la ñuy dund waaye coono ba saxaaba yee ko xeex kon ñooña liñ leen ameel mooy bàkk leen kañ leen ñaanal leen kon nañu ko alquran jàngalee rabbana xfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman yal na yàlla fayal ñu leen mbokk yi sunu borom subhanahu wa taala moo def man ak tële fu mu dugal ak man dugal na fa ak tële fu mu dugal ak am dugal na fa ak ñàkk ñu jaajëfal fadilat al imam al akbar fi al jami al kabir bi masjidi Touba al Mahrousa sëriñ Mamoun Bousso kaana mamunan fi al minbar wa fi al xutab ni mu tuddee Mamoun mooy ku nu wóolu Mamoun mooy ku nu wóolu ay sang ko wóolu woon ci minbaru Touba ak xutab ya ajjuma gee ñu génn bi muy yéeg ca minbar ba escalier minbar bi muy yéeg ca la kàttan ga néew ak mage ga ba tax mu daanu ca minbar ba loola na day tegtal ni responsabilité jiite ak a diis la muy yéeg ca yaram wa taxul mu mën a tayle ajjuma ga ndigal lin ko dénkoon joxagun ko ndigal mu jox keneen tax na mu toggoo ca yaram wa lu yéeme ba tax ñépp gisandoo coono bi yaram wa ak mage ga ba tax kaka ko dénkoon ni ko kaay noppalu ji ñu jox keneen ku la gën a féete ndaw yenn yàlla nangul ko liggéey ba te baril ay kemam ci société bi fexe na ba moom lim daan xutba lépp bind na ko téere mool nañ téere bi ñépp man cee jariñu weer par weer thème par thème lépp mu bind ko ban mool téere ba mu nekk ci marché bi yal na yàlla fayal ñu ko kon jëfam ja naax saayut jëf ja réerut mbokk yi ak man akuk tëlee ànd waaye ñu ngi am bind buñ bëgg a jàngalante tey muy bind bu am solo ñëw ci waxtu yu am solo mooy fàggu lu araam musiba rek lay jural boroom mbokk yi lislaam dafa dénkaane wut nay tegu ci lu lew ndax nit ki li muy lekk mooy dundal ay cëram te cër yi ci lay jaamoo boroomam sunu société bii di société Sénégal nag mu ngi jànkuwanteeg feebar yu metti feebar bi ci gën a danger mooy wutin wu araam wi ñu lislaam tere woon ndax loraange ya ca nekk moo tax lislaam di ko tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca madinatul munawwara nee woon na bisa ngi ñëw ci bis yi jamono ngi ñëw ci jamono yi dana am ay nit ñu fi ne dootuñu faaleeti fu ñuy jële alal ndax mo ngay lew wala mo ngay aram jamono ngi ñëw ci jamono yi ay nit a ngi nii laa yubaali al mar'u ma aqasa minhu am min al xalaali am min al xaraam imaamul Buxaari moo solo hadis bi li ñuy jël ndax seetlu nan dafa dagan wala seetlu nan dafa aram seen yoon nekkutu ci nani wul rek loola la koy dëggal mës na ma dégg kuy wax ni alal jamonoy wut gi jërul segg dajaleel bam bari rek nga doog a segg maare day taali borom xam-xam yi nag ca leen gis ni ci addis bi mbooleem fëkk alali jàmbur wala sàcc alali jàmbur wala naxe ci alal bi ci gën a dansé te gën cee rëy mooy jël alalu peuple almaalul am mooy bien public bi seeni bien képp ku ko détourné bàkkaar bi gën a rëy yaa ko amee ñu ni lu tax ñu ni alali mbooloo ku ko lekk day gën a sedd lekk alali kenn ndax mbooloo ma ku lekk seen alal
ëllëg peuple ba nga lekk seenu kees wala seen budget bi la joxoon peuple ba ku ca doon dund yor nationalité ba da nga ko fay la tolloog lam ca waroon a am. allahu akbar. budget wu askan lu toll ni R100 ñu toll jox la ab budget ni ko ni la séddale ko R100 njabootu R100 nga ni ko dundee kee ku dëkk R100 te yor këyitu juddam R100 nekk ca bala ngaa jéggi siraat doomi R100 yooyu da nga leen fay kenn ku ne dërëm bam ca amoon. génnal R100 nga dem ci région bi génnal région bi nga dem ci réew mi. kon alal bu mbooloo amee alal ñu jox la ko pour nga séddale ko nga téye ko yow kese dama cee joxe misaal R100 gu xat gii kon réew mi ci gën a yaatu doo jéggi siraat te doo jox kenn ku ne dërëmam. alquran nee woon na lu waay lekkal aw askan nu mu toll bu ëllëgee des na la ko jéng yan la ko nga yanu ko. wa man yaxlul yati bi ma xalla yawma alqiyaama képp koo xamante ne xàll na mooy jël na ci luñ ko dénkoon ci askan wi loo ci mën a jël ëllëg ay jéng lay doon ñu mënate la ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam waat na ci boroomam subhanahu wa taala bi mu waatee dani maa ngi waat ci ki yor bakkanu rasulullah ñun ko looy waat mu ni amul kenn kuy jël alali askan lu dul ëllëg yawmal qiyaam danañ la ko yan nga yanu ko. daal di teg saxaaba yi ni leen bu doonoon aw nag da nga ko yanu bu doonoon giléem da nga ko yanu bu doonoon ab gàtt da nga ko yanu bu doonoon ay suuf yoo dagg te moomoo ko suuf sépp la ñuy jël yanaat la ko. daal ni nag faqat ballaqtu saa borom li ma dénkoon leeral naa ko. faqat ballaqtu sama borom lim ma dénkoon ci yéen ma war leen ko wax ci alali askan nim danger leeral naa ko. kon ndekete alali askan dara gënu koo rëy. saxaaba yi ridwanullahi alayhim dana musa dem xare bin gañee xare bi lan jële ca mbooloo man doon xeexal am ku ca jël dara bëgg koo jëfandikoo te séddalee gun alal ji am ku ko jël bëgg koo jëfandikoo yonente bi dañu ko tegal ban séddale bu dee sa cër nga jël bu dee cërub jàmbur jël lii ñu jóor nii kenn moomagu ci dara ñépp a ko bokk loo ci jël nag ñépp ngay tooñ loo ci jël ñépp ngay tooñ te bala ngaa jéggi siraat fay ñépp. saxaaba yi laa la wax de saxaaba yi ridwanullahi alayhim. mbokk yi bokk na ci loraange nag lekk alali mbooloo bi ci gën a yéeme loraange yi muy jural nit ki yaa ngi lekk lu araam di ko dundal sa njaboot gi li ñuy dépensé lépp lu araam la te dañ la woon fexeel bay lekk lu lew tey dundal njaboot gi lu lew. yaa ngi dundee lu araam di dundal say doom lu araam. bokk na ci loraange yi dimbali nit la ci bàkkaar te alquran dani woon wala taawanu ala al ismi wal udwan bu leen di dimbalante ci bàkkaar. bokk na ci lekk lu lewadi tam nekk lekk alali askan moo xam keesu daayira la wala keesu juma wala keesum réew bokk na ca day lëndëmal ab xol bi ngay sàqami muy jàll wanaasu gi ngay wanaasu muy dem ci xol bi ay toqi lëndëm lay doon day dem na ba àgg kalla barraana ala qulubihim maa kaanu yaksibun dootu ko waxati mukk lu jëm ci yàlla lu ko saf moom nu muy def ba am rek lay gis. boo ne ko ragalal yàlla mu ni xanaa li ma yor da nga koo gisut wa ida qiila lahu ittaqi llaha axazatuhu lxizzatu bil ism moom cërub taraange gim yor lay jël jàpp ni kenn waru koo wax ragalal yàlla te fekk daa jayu. bokk na ci lekk lu araam ci alali askan dajale seenu ñaq jox la nga ni ko dëndeex. bokk na ci day xañ nit ki jige boroomam subhanahu wa taala ndax ngetuk alal ja nget ga day déranger malaayika ya di déranger mboolem waa sawara sax ñam dëkkal butunuhum takunu kal xusuuri gadan wa kal buyuuti duuna zuuri tas'a al aqaaribu maa al xayaati fiiha bi taxsibin bila mamaati. Sëriñ Tuubaa ma ngi wax ci jawharun nafis ñooñu ñiy lekk alali mbooloo yi bu ëllëgee yowmal qiyaam alal ja day soppaliku ay jiit ak i jaan ci biir bàmmeel nu alal ja toll jaan ya dana ko toll jiit ya danañ ko toll di ko matt ci biir bàmmeel bi ñu jëm dekki. nee na bu ñu demee ba biir sawara tamit waa sawara danañ yëg ni lekkkatu
dëppkatu kees yaa ngi nii ñu doon dëpp kees di détourner alali mbooloo yi ñu ngi nii lan moo leen koy xamal wa yataadda kullu man fi naari min natni butunihim isa naaru isa reexu taxin waa sawara ñépp dañuy yëg ni lekkkatu sawara yaa ngee lekkkatu alal yu araam yaa ngee détourner katu kees yaa ngee ndax nget gi bàyyi ko ci ñoom di ubbale biir sawara waliyaasu billah mbokk yi kon ku yàlla dénk ab quartier baa mu dénk la ab juma baa mu dénk la ab daayira baa mu dénk la ab jàkk baa mu dénk la ab maire yi ba ca gouverneur yi ba ca préfet yi sous-préfet yi ba ca njiital réew mi ba ca ministère yi ba ci DC yi yor société yi nan yëg ni yonent bi nee na jëmm juy dundee lu araam sawara gën a yey ci yow nee na kuy lekk ci alal ju araam boo duggee sawara dugg foo miin dugg ku la namm kullu laxmin nabata min as-suxti fannaaru awlaa bi mbokk yi fi ni daanele suñ kaddu mooy Sëriñ Tuubaa dañu woon ku bëgg jaamu yàlla de lekk lu lew fakul xalaalan in aratta an tutiixa rabba ku bëgg di jaamu yàlla te say cër sawar ci jaamu yàlla de lekk lu lew ku dul lekk lu lew du sawar ci jaamu yàlla moo tax sëriñ bi doon wax ni bala ngaa liibur yilif say dank ku yilifut say dank yilifoo sa kàddu ku yilifa goo say dank yilifa goo sa kàddu fexe leen ba yilif seeni dank du ko defee ngeen yilif seen kàddu loolu mooy nangoo liggéey mbokk yi alal ju araam ji muy lekk alali mbooloo dana waral bàmmeel bu tàng jër ni ko boroom xam-xam yi jàngale yusabbibu xaraaratul qubuur day waral bàmmeel bu tàng jër day waral néew bi tëdd ci bàmmeel du tëdd ndijoor te du tëdd càmmoñ day wëlbatiku rek ndax ndijoor ga ay xal lay doon càmmoñ ba ay xal lay doon mu tëdde noona ba keroog ëllëg bis penc bu dee génn ñaari wet yépp ñor xomb wata malmalul mayyit fi qabrihi yamnan wa yusra mbokk yi alal ju aram muy lekk alali mbooloo day xañ nit ki barkeb dund barkeb dund nag mooy weeru te demagoo bis penc weeru ba ñëpp xam ni ku la doon naw yaakaar ni ku nawloo nga da ngay xëy weeru ci penc mi ñëpp xam ni ndekete diw lim doon sol mbubb ma ak lam doon wax bokkut ak la mu doon fii la yàllay weer bala ngaa dajeeg penc ma ëllëg ñëpp xam ni diw a nga ne le bokk na ci lekk alali mbooloo ne borom xam-xam wax danse bi ci ne day waral xar kanam gu ñuul kukku ëllëg yawmal qiyaam te képp ku sa xar kanam ñuul boo dekkee joxe nga màndarga ni sawara nga jëm wa amma allazina bi yaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah waaye nag wa amma allazina su waddat wujuhuhum fa fi naar ñi seeni xar kanam ñuul kukk buñ dekkee sawara lañ jëm directement waliyaasu billah lekk alal ju araam muy détourner alali mbooloo moo xam foo mën a nekk ci société yi askan wi moom dana xañ nit ki ay yiiwam ëllëg yi mu waroon a jaar ba dem àjjana da ko koy xañ nu mu ko koy xañe mboolem lu mu amoon ci mbaax dañ koy jël mbaax yee dañ koy jël fay ko askan wam lekk seen alal fay ko askan wam lekk seen alal ñuy jël par benn julli ya ñu fayee ko woor yam daan woor ñu fayee ko aj màkka ya ñu fayee ko umra yaag asaka ya ñu fayee ko lépp ñu fayee ko ak jokk mbokk ga ba dootul deseeti lenn lu baax lu koy tax a mën a jàll te taxul nag askan wam amee loon lam lekkoon taxul nag ñépp matal ñu yëkkati bàkkaar yi askan wi amoon jóor ko moom ci kawam kon moom jël nañ lu baaxam lépp jox ko askan wa waaye taxul mu wàccoog askan wi ndax lim leen lekkal daa bari ay waay ku boobaa bu nekkee ay milliards yu baree bari naka ngay faye peuple Sénégal bépp kenn ku ne dërëm bi nga ko ameel bu matul na ñuy def mooy jël julli ya ndax yowmal qiyaam amul ay dërëm ay tuyaabaa fa am say tuyaaba la ñuy jël di ko fayee askan wi mooy peuple bi moomoon dërëm yi ndax dërëm amut tuyaabaa am say tuyaaba la ñuy jël di ko fayee peuple bi ba say tuyaaba jeex ñu jël bàkkaar yi peuple bi teg ko fasaara xaasiran faqiiran baada sa day mujj nekk ku perte mujj nekk ku ñàkk sawara nag daal di mujj nekk këram waliyaasu billah kon danger bi nekk ci lekk alali mbooloo ma ngoog yal nañ ci yàlla musal yal nañ ci yàlla dimbali yal na yàlla sàmmal ñu sunu loxo yi ba sunu loxo di jël lu ko lew yal na yàlla sàmmal ñu sunu gémmiñ gi ba muy sàq mi lu ko lew
yal na yàlla dimbali suñ cër yi di dund ci lu ko lew. mbokk yi na ñuy dunde lu lew sawar ci jaamu yàlla mu gërëm ñu. loo xamante boo ko lekkee mu rees fa muy dem bu fa demee ba noppi ku la wax kaay jëliwaat ko nga bañ jar nay xool la ngay lekk lu mu doon. loo xamante bi nga koy lekk lu mu neex bu reesee fa nga koy yóbbu ku ne lewaat kaay jëliwaat ko indiwaat ko jaaraat ko fa mu génne woon nga lànk. loola jërut goree di jërut jaay baadoo la ndax ki lekk lu neexut ak li neex ñaan ñëpp a ca yam fa muy mujj fenn la rek. inna taama inda aakilin malix lakin yasiru baadu qaitan qabix maqaaliqu niiran. na ni teewlu wutin wi te bañ yàkkamti gi. ku amul wërsëg amut ku ko fi yàkkamte am. ku amul wërsëg amut ku ko fi yàkkamte am. ku lekk sa bit sa bépp ba mu jeex nag ngir yàkkamti dem bar sàq tëddi noppalu. ku lekk sa wërsëg ku lekk sa bit si àdduna bit si la. ku taxañ sa bit see nag ba mu jeex loo fi def say dërëm bu jeexee nga dem tëdd noppalu ji. kon nan def ndànk di ko jël tuuti te ànd ak dund gi te gudd fan. waaye bu wutin wi amul ban taxañ nag bit see bi lépp mu mat benn bis dem rek moo ciy des ndax malaaka bi bu wëree kaw suuf gisatul benn dërëm boo fi am da lay jël si. kon noonu rafetal wutin wi te wattandiku yàkkamti gi. ñu jaajëfal alxalifatul am li taifati tijaniya sëriñ Abou Bakrin si yal na suñu borom gërëm ko suñu borom yàggal aw fanam te gën a rafetal toogin wa te may ko liggéey bu lislaam bu rëy boobu muy jumaa ja yal na ko ubbi ci kayam ba dund ko ay ati at te lépp mu fekke ko. dénkaaneem bi nag dénku na mooy nan maye xale yu jigéen yi te xale yu góor yi takki soxna. loolu yonent bi moo ko waxoon. yonent bi moo ni woon na can yi wàññeeku jigéen ñi mën a dem kër. sëriñ Amdil Moustapha muy sëriñ Amdi Xari kadalik xalifatu Baay Faal yi moom tamit loolu la dénkaane nan wàññi can yi ndax ñu maye jigéen ñi. can lu mu bari barke lay xañub sëy te nan bàyyi xel ni jaamu yàlla ku ko njëlbeenoo mooy yàlla gàcce fekk la ca. sëy yu tas yi ak coow yu bari yi ci sëy yi léegi dañ koo waajalatul jaamu yàlla ak jaamu yàlla gun waajale ak mooy yàlla la. ak jaamu yàlla gu nuy waajale mooy yàlla nag fanaane tëgg ak fecc beral ko baasu boppam kenn ku ne di génne awra ya nga yor góor ñuy tëgg jigéen ñuy fecc di leen wan lan wóordoo loolu munta ànd ak ngërëm ak barke. fa nga jëm yaa ngi fay wuutu ji njaboot gu barke di ko fa liggéey jiital ko mooy yàlla du sotti. tool bi balaa mbayin wee rafet jiwin wa day rafet. te nag ñun dong nag ñooy joxe baas ba fay ñay tëgg fay lan fay lekk fay lépp ba pare bëgg a amaat njaboot gu barkel ci loolu xoolal li nga ji la ngay góobi day ñëw. doom ju dégg galañ da nga ko am ca sëy boobee doom ju dégg galañ ndax da nga ko jëmbatal jiyal ko. kon ñu ñaanal ko yàlla suñ borom defal ñu tawféex ci ndénkaaneem googu ñoom dégg ko ñun société bépp te jéem cee tënku mooy fas yéenee takk te bàyyi moy gi te wattandiku nekkin wi ndax kat doomu aadama moom takk dong koy tekki bu takkul du tekki takk kay tax a tekki bu takkul du tekki. tawi lana umrana saxi lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqi allahu wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusuli lana yallahu wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahri yallahu wa afatin haahatin maxqusatin mihanin salzalatin shiddatin wa faqri yallahu ihanatin gillatin macdillatin galabin wa faaqatin atasin waljuhi yallahu bur yàlla yaayer sag yàlla nga ñu sagal bur yàlla yaayer sutura yàlla nga ñu sutural koo suturaal du weeru yàlla nga ñu suturaal koo suturaal du weeru yàlla nga ñu suturaal koo yëkkati dootul suufe yàlla nga ñu yëkkati koo yëkkati dootul suufe yàlla nga ñu yëkkati yàlla nga ñu boole ci way joxe yi te buñ bokk ci way laaj yi yàlla nga ñu boole ci way joxe yi te buñ bokk ci way laaj yi yàlla bu nuy sunuy noon ree yàlla bu nuy sunuy noon ree yàlla bu nuy sunuy noon ree allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim